بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ci hadis bi ñu tolloon mooy hadis yi juróomeel bi ci téere bi nga xam ne mooy kitaabat il wahyi. muy hadis sunu yaay Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuma. muallif min haddasana Musa ibn Ismail at-Tabuzaki na haddasana Abu Awana qala haddasana Musa ibn Abi Aisha قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهم أجمعين في قوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. ابن عباس رضي الله تعالى عنهم علي nettali mooy benn ci xew-xew bi ci tàmbaleeg wax yi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci lim ci nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme romb nañ fataral ula bi nga xam ne wax yi ñëw ne iqra wàcc ci moom dal di dog ab diir gannaaw gi mu continuer wàcc lu mel ni muddathir ñëw muzammil lu mel ni wadduha ak yeneen soor yi ci topp. gannaaw gi mu jot na am cofeel lool ak xiirte ak yàkkamti lool pour de gis jibril mu ñëw di ko jàngal alquranul karim ba taxoon na su jibril ñëwee di ko jàngal day yàkkamti mokkal li jibril da wax balaa mooy dem. mooy bu jibril da wax sax du ko déglu balaa mooy daane fekk mi ngi bëgg a topp ko répété li jibril da wax ndax ni mu ko waxee noonu la wala déet. ci la ko borom bi subhanahu wa taala xamal ne ko nag njàng mi sooy boo nga ànd ak dal ak teey ndax am na lu ma ci warlul sama bopp man yàlla subhanahu wa taala. ndax waxoon na ko ci benn aaya ne ko sa nuqri'uka fala tansa, man yàlla maa lay jàngal te doo fàtte. lu mel nii la ko wax mi ne laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bi, bul di yëngal saw làmmiñ ngir yàkkamti maanaam li ngay jàng. ibnu abbas mi ne kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yu'aaliju min at-tanzil shidda, mi ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na jànkuwanteeg ak coono ak xiir bu baax ak yàkkamti ci ba alquran da wàcci pour bëgg a mën a jàng li ko jibril wax balaa jibril di dem, bëgg koy mokkal ci kanam sëriñam balaa mooy dem. wa kaana mimma yuharriku shafatayhi, daf daa nekk di yëngal ñaari tuñam yi da jàng. ibnu abbas nee na mu wax Saïd ibnu Jubayru ne ko fa ana uharrikuhuma lakum kama kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuharrikuhuma lana, mi ne ko maa ngi yëngal sama làmmiñ sama ñaari tuñi comme ni yonent sallallahu alayhi wa sallam daan yëngalee ñaari tuñami suy jàng. Saïd ibnu Jubayru ne wax taalibe yu mu doon jàngal ne ko mi ne ana uharrikuhuma kama raaytu ibnu abbas radiallahu taala anhuma yuharrikuhuma fa harraka shafatayhi. nee na man maa ngi yëngal sama tuñ comme ni ma gisee ibnu abbas bu ñu daan jàngal ni mooy yëngatee ay tuñam noonu laay yëngatee samay tuñ su ma leen di jàngal. mi ne fa ansala allahu taala yàlla dal di wàcc aaya bi ne ko laa tuharrik bul di yëngal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam bihi ci njàng alquran mi ngay jàng lisaanaka saw làmmiñ li taajala bi ngir nga yàkkamti njàng mi yàkkamtee mokkal yàkkamtee mën a jàng li ngay jàng balaa sëriñ jële mi ne ko bu di ko yàkkamtee ndax njàng mi dëgg la am na effort yooyu jéem waaye am na lu ma ci warlul man yàlla sama bopp. ci la ko ne inna alayna jam'ahu wa qur'ana, inna alayna warlul naa sama bopp man yàlla jam'ahu boole alquran ci sa dënn bi wa qur'anahu ak jàngal la ko ba nga mën koy jàng. qaala ibnu abbas mi ne jam'ahu lak fi sadrika mooy inna alayna jam'ahu lu mu ci nam mooy dinaa dimbale ba nga mokkal ko, mooy inna alayna jam'ahu wa taqra'ahu mooy wa qur'anahu te ba nga mën koy jàng-njàng mu rafet njàng mu set njàng mu teey. mi ne ko fa ida qara'naahu déglul suñu jàngee ba pare fattabi qur'ana nga topp sa dora jàng yow. déglul man yàlla su ma jàngee ba pare nga dora topp ca njàng ma yow itam nga jàng, waaye bu mën a jàng ngay jàng. fastami na nga déglu la ñeen jàng wa ansit nga settantal. summa inna alayna bayaana, gannaaw si gi itam gannaaw bi ma dimbale ba nga mokkal alxuraan ma nga koy jàng-njàng wa rafet warlul naa sama bopp man yàlla ne
danaa la jàppale ba nga understand alquran mooy summa inna alayna topp war na ma bayaanuhu leeral ak alquran ba mu leer ci yow summa inna alayna war na ma an taqra'ahu fa kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba'da dhalika ida ataahu jibril ibnu abbas ne ne gannaaw sigi yonent bi sansam bu jibril ñëwaan istama day déglu fa ida ntalaqa jibrilu bu jibril jàngee pare ba dem qara'ahu yonent bi sansam commencé di jàng alquran kama qara'ahu comme ni ko jibril doon jàngee alayhi wa nabiyina salawatullahi wa salaam hadis bi am solo ci képp kuy jàng alquran wala nga di ko jàngale ndax yàlla subhanahu wa ta'ala daf ñu fee woon yoonu jàngi ni alquran te bokk na li ci jiitu njàngo alquran sëriñ mënut cee ñàkk waaw sëriñ mënut cee ñàkk waaw waxuñ sëriñ boo xam ni itam rek lay fare waaye sëriñ bi day wax ngay dégg waaw sëriñ bi day jibril bu daan jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taxaw di jàng ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo répété ci kawam ba nga xam ni mu koy jàngee noonu la kon sëriñ bi day jàng taalibe bi day déglu su paree taalibe mu doo répété loolu luñ cee déggee mooy l'islam day tere benn jotaay ñaar di fi yëkkati kàddu di jàng alquran moo tax léegi bu imaam di jàng bépp fu ñu jàng ak biral na ñëpp déglu moo xam fatiha la jàng moo xam sóora la jàng ku bëgg a jàng daal da ngay dem julli ji sa julli bopp waaye imaam buy jàng kenn amul raay pour jàng fekk yaa ngi dégg njàngam imaam bi amuloo raay pour jàng loolu borom xam-xam yi koy wax itam teguñ ko fenn maam benn jotaay yëkkati fa ñaari kàddu ñëpp di jàng alquran l'islam day tere loolu yàlla wax na ci fa iza quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu bu ñuy jàng alquran déglu leen te ngeen settantal li ñuy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xis boobu yàlla di ko nettali ba mu demee Taif mooy muy jàng benn délégation bu mag ci jinne yi ñëw bañ ñëwee dañuy toog di déglu ba yonent si sansa jàng ba pare ñuy déglu di settantal ba mu pare ñoom itam ñu door a jàng bu daan jàngal nit ñi noonu la ñuy def bu daan jàngal jinne yi noonu la ñuy def te su wana wa is sarafna ilayka nafara min al-jinni yastami'una al-qur'ana dañ toog di déglu yastami'una al-qur'ana falam wa ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmin munzirina fu ñuy jàngee alquran daal fekkee dañ yëkkati ab kaddu na ñëpp àndu déglu moo tax li nga gis tey si jamono muy xew ay mbooloo ànd ay imam wala ay taali wala ay ustaas dem naan dañuy wàcc ci kaamil ñàkk a xam rek la waaye kenn koy toog fii téye sa jukki da nguri jànguñ dara dañuy fo rek quran kenn du ko jàngee noonu kenn mooy jàng ñëpp la déglu suñ ko moom ñoom ñëpp ñu ànd noppi waaye mbooloo toog fii ku nekk téye jukki naan damay jàng xam nga mbiri diine moom boo ci bëgg a dem ak sa xel wala sa xalaat yow xamuloo te doo bàyyi lu yàqu rek yow la quran kenn du ko jàngee noonu mbooloo duñ toog ci place ñëpp téye jukki la jàng déedéet loolu l'islam du ko organisé mukk moo tax itam ci jàkk bu imaam da xutba ñëppay toog déglu bu imaam da jàng biral itam ñëppay ànd déglu ak fu mën a doon ñoom ñëpp ñooy ànd déglu loolu moo tax yow yàlla na ko déglu bu jibril jàngee pare nga door a ànd jàng bokk na ci itam njàng moo xam jàng ca kaw la wala jàng ndànk la am tuñ moom dana yëngatu moom li ñuy gis lu bëree bëri ci góor ñi waaye gën naa bëri ci jigéen ñi xam nga buñ ne jigéen ci julli day jàng ndànk bu ñu xoolee li ëpp ci jigéen ñi du ñuy jàng dañuy xalaat ndax jigéen ñi sax dañuy mokkalu lu ñuy jàng li góor ñi ñu ko ci mokkal sax dañuy xalaat luy njàng bokkut ak xalaat waaye njàng lu mu tuuti sam tuñ dana yëngatu nopp bi dana dégg baat yi ngay wax loolu mooy jàng ndànk jàng ca kaw mooy jàkk yëpp di ko dégg waaye jàng ndànk mooy yow ci sa bopp na nga ko dégg ki nga dend na nga ko dégg loolu mooy jàng ndànk waxuñ ama xalaat de waaw buñ ne imaam buy jàng ndànk lu mel ne julli tisbaar takkusaan jàkk yëpp mën nañ jàng ku nekk da nga jàng de waxuñ ku nekk da nga xalaat ñu bëri boo gisee bu ñuy wax seen tuñu di dee yëngatu kenn du xam li ñuy wax ñooñu nekkuñ di jàng ndax nekku ne xel mooy jàng waaye làmmiñ mooy jàng kon loolu itam jar na bàyyi xel bu baax a baax ci njàng mi moo tax yàlla ne ko mi ne Ibnu Abbas mi ne yonent sallallahu kaana yuharrikuhuma daf daan yëngal ñaari tuñi ci la ñuy xamee ne mi ngi jàng hadis ñoo ne Sahih Bukhari dañ fa yegg ci kanam kitaabu salaat mi ne bokk na ci li ñu daan xamee ne yonent sallallahu mi ngi jàng ci julli tisbaar takkusaan ay tuñam di yëngatu ba yenn yi dañ daan dégg yenn baat yi muy wax bokk na ci itam njàngam alquran dafa ànd ak coono moo tax dafa kaana yu'aalaju min tansiir shidda daan na jànkuwante coono ba alquran soo ko bëgg a jàng jox ko àqam ci maxaarijul huruuf yi sàmmante ahkaamu tajwiid yi foo jaar di nga yëpp ak coono sa yaram di nga yëpp ak coono moom sa yaram loolu moom see ñàkk bokk na ci itam ci teggini jàng mooy lu ñu doon wax fii nii taalibe ak sëriñ bu ñuy jàng benn bu ne ci ñaar yu mën naa am sëriñ bi da jàng taalibe bi di déglu bu sëriñ bi pare taalibe déglu del répété la sëriñ bi doon wax wala fekkee sëriñ bi léegoo-léeg coono mën na koy gaar wala leneen mën na toog déglu taalibe bi muy jàng mu di ko rectifier ay mistakes yi nga xam ne day def ci njàng mi
bokk na ci itam lu ci gën a am solo mooy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ni mu garanté alquran ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizuna loolu ci kim ko njëkkee mooy ab yonentam alayhi salaatu wasalaam bu ngeen xoolee yàlla ne moom mooy wattu alquran waaye nekkul ne ci ay këyit la koy wattu wala ay machine ay mobile ay tablette wala ay computer ak yooyu déedéet yàlla alquran doon na ko wàccu te booba technologie booba lii nii xewagut ba may wax na bal huwa ayatun bayyinat fi suduri alladina utul ilma yàlla ne alquran ci dënni ay gaay ci laa koy denc loolu itam sabab la rek ndax alquran yàlla dencoon na ko te booba ay gaay nekk booba ay nit ak jinne kenn nekku da dund ci kaw suuf mais ne innoo la qur'aanu karim fii kitaabin makkunoon yàlla nga ko dencoon ci kitaab makkunoon boo xam ne nii laa yamassuhu illa almutahharuuna benn loxo mënut faa yegg bu dul loxol malaayika loolu loxol malaayika doog moo mën a yegg fa yàlla dencoon alquran loxol te malaayika moo xamul yàq loxol jinne du fa yegg loxol doomu aadama du fa yegg yàq ci nit ak jinne lañ ko xam waaye moo tax seen loxo mënta yegg ci kitaab makkunoon boobu noonu foofu loxol malaayika moo fa gën a moo fa mën a yegg te malaayika moom du yàq ci benn aaya bi yàlla ne bal huwa qur'anun majid fii lawhin mahfuz qur'an ji teet la joo xam ne ñu ngi ko denc ca lawhu mahfuz boo xoolee ñaar yooyu noonu fii lawhin mahfuz moo fi kitaab makkunoon ñoo bokk ñaar yooyu ñoo bokk ñu bëri dañoo fa ne kitaab makkunoon boobu muy wax noonu pour qur'an bii la déedéet ba da ngay gis ñoo xam bu ñuy firi laa yamassuhu illal mutahharuun dañoo fa ne alquran la déedéet alquran boo demee ci labbe fekk ko seen loxo boo demee ci yahud fekk kon seen loxo laal na ko te nekkuñ ay mutatahhiruuna moo tax yàlla laa yamassuhu illal mutahharuun namut ci nit ak jinne malaayka yi la ci namma ndax malaayka yi ñooy al mutahharuuna bu nekkoon nit la duñ wax mutahharuuna waaye mutatahhiruuna la ñuy wax bu doon nit ak jinne waaye bam ne laa yamassuhu illal mutahharuuna leen xam ne malaayka yi la ci namma ñoom dong ñoom la seen loxo joti ca lawhu mahfuuz boobu muy wax noonu kon yàlla bokk na ci moom moo wat ne mooy moom moo warlu ne mooy wattu alquran am na ay moyens yu mu koy jaarale ñu di ko bind yàlla fonk lool am mbind wala ñu ne ko denc ci comme machine yi xew léegi nii wala ñu ne ko denc ci dënn ay jaam ci jaami yàlla comme nañu ko waxee bal huwa ayatun bayyinat fii suduri alladina utul ilma wax yonte sansam ne ko alam nashrah laka sadrak maa la ubbil sa dënn ba alquran am ci place waaye bokk na ci li ci gën a am solo li mu wax yonte sansam ne ko sa nuquri ukka fala tansa danaa jàngal alquran ba nga mën koy jàng te doo fàtte loolu ci la ko ne nag inna alayna jam'ahu danaa ko dajale sab dënn wa qur'anahu jàngal la ko ba nga mën koy jàng summa inna alayna bayana ma leeral la ko ba nga understand alquran lépp lu ci nekk loolu wax dëgg jàppale ko am solo la ak wattu alquran la gum jaareel ci borom bi subhanahu wa taala moo tax ci beneen suura beneen aaya ci suratu nahli mi ne ko wa nazalna alayka kitaaba li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wàcce naa ci yow alquran ak sunna ngir nga mën koy leeralal nit ñi ndax yonti sansam comme yàlla moo ko leeralal moom alquran sant ko moom mu leeralal ko ñeen ñi ci des ñëpp moo tax képp ku bëgg a leerloo alquran ci moom dong nga mën a jaaree mu leer waaye feneen foo jaaree fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ja du leer sa wax bi ni nit ki al mutatahhirin waxoon nga ko lu yàgga waaye wax bu ma apprécié la parce que du ma ko daan understand loolu mu ne inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu al mutatahhirina foofu boo ko wanee la understand ne waaw nit mooy jéem a laab lu waaye laabut malaayka because kuy lekk naan de dem duus mënta laab nit moom mënta laab dafay laab loolu day try di jéem a laab mënta laab ki mën a laab mooy malaayka du lekk du naan du dem duus di sebel waaye nit moom mënta laab moom malaayka la ñuy wax al mutahharuna waaye nit ak jinne moom mutatahhirina la ñuy wax loolu waxin na ci arab yoo xam ne soo understand tuuti arab di nga ko xam li ci yàlla nam boo gisee yàlla fu muy wax nit ak jinne yëpp loolu lay waxee fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu noonu rek lay waxee ci nit ak jinne waaye malaayika ñoom dañuy wax ne mutahharun ñi yàlla laabal lañ ndax ñoom duñu lekk duñu naan duñu dem wanag kon bokk na ci li mu ci wax mu ne bu jibril jàngaam yàlla ne ko fastami' déglul nu yónni saa son daan jàngee bu jibril da déglu noonu la ñu waree ñun timbu sëriñ bi da jàng ñiy déglu wa ansit nga settantal déglu bu baax bàyyi xel ci lu muy jàng yàlla na ko summa inna alayna bayaana gannaaw si gis naa la ko leeralal lu kon loolu mooy li ñëwoon ci ma ci hadis bii nii muy hadis boo xam ba léegi mu ci kitaab Badul Wahyi daa wax yi gi naka la tàmbalee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko sëriñam doon jàngale ak moom itam ni mu doon jàngee teggin yu jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci képp kuy jàng alquran
rawat na ñi nga xam ne ay ndongo lañ fexe am sëriñ gannaaw boo amee sëriñ bi itam sëriñ bi nekk loo xam ne nii dana mën a jàng alquran yow itam nga mën a topp jàng ngeen sàmmante yéen ñaar ñëpp ak teggini njàng mi nga xam ne moo ci aju sunu dars bu ci topp mooy ci téere bii de Muxtasar al Abdurahman al Akhdari dafa am keroog ci dars bu mujj benn laaj bu fi juboon baykoon ci mbokk mi muy Mouhamad Loum boo xam ne am naa ne amoon na luñ ci waxoon ci gaaw tontu bi desoon na mooy ne kuy julli boo sujootee en say tànk maanaam say tànk ci gannaaw ndax da nga leen di boole wala da nga leen di ubbi amoon na ku mu cité woon ci borom xam-xam yi muy Cheikh Mohamed Nasiruddin Albani rahmatullah alayhi moo wax ci sifatu salaatu nabi min at takbir ila taslim ne da ngay boole ay tànk am ay ahadis yu ma sukkandiku ci yooyu waaye li ëpp ci ahadis yu ma sukkandiku borom xam-xam yi jiitu yi dañ koo daan fal benn la ci borom xam-xam yi dëppoo ci ak wéram mooy hadis ni yaa Aïcha boobu noo nekk say imam Muslim mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Aïcha day nett mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy mas tëdd benn bis ci benn lal ma toog ba gëfi nelaw rek mu roccee ko ndànk ci mbàjj gi bàyyi ma fa nee na ma jóg làmb dajuma ko ma foo ne dafa dem maam ne dafa sàcc aaya daal dem ci beneen jabaram suñu yaa Aïcha loolu laa xalaat nee na ma seet dajuma gannaaw si may làmb ci néeg bi nee na booba néeg bi amul làmb ma daj ñaari tànk mi nee na nu mu sujjootee maa ngi daj ñaari tànk mu ngi boole nii ñaari tànk mu ngi ma sama tànk sama loxo tegi ci suñu yaa Aïcha ba sama loxo tegee ma dégg ko muy jàng ñaan googu noonu mais ci laa loo xam ne ci dégg génn ci néeg di julli ñaan bi la ci ëpp waaye ba ñu suñu wasi ba pare naa ko seet léegi ci hadis boobu noonu ci la Albani ne sukkandikoo ak Cheikh Ousaymin ne boo sujjootee say tànk nii nga leen di def waaye jumhurul ulama yëpp ci commencé ci imam Abu Hanifa ak ña ma àndat Malik ak ña ma àndat Shafi ak imam Ahmad yëpp dañuy bañ loolu ñoom li ñuy wax dañuy wax ne nit bu taxawee waxoon naa fi dara si passé ne maanaam yaatuwaay ak say mbagg say tànk noonu lay ubbeekoo ñoom dañoo xam ne da ngay seet sa tànk sa mbagg yi nu mu yaatoo sa tànk yi ubbeekoo noonu sa taxawaay bi noonu lay mel rukon bi noonu lay mel dixième noonu ngay continuer sujjóot tànk yi moom du mas a dajee ñu ne dixième sujjóot bi noonu ngay continuer tànk yi fu mu taxaw lay taxaw boo nee ba sujjóot sax ba tànk bi fu ne def nii bii nii lay def léegi boo nee ba war a siggi si sujjóot war a toog tànk bii mooy leemul tëdd fii nii waaye bii moom fu mu def lay def du fi mas a jóg moom loolu jumhurul ulama yëpp ñoom ci Abu Hanifa ak ñi ma àndal Malik ak ñi ma àndal ak Shafi imam Ahmad ñoom loolu lañu wax maam te bokk na li dëgëral seen i wax ñi ne ñi ci sahaaba yi daan julli yónni sansam ci jàkka yi ci góor ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo doon julli yónni sansam nekk ci kanam ñuy gis ñi netti li melokaanu julli yónni bi sallallahu alayhi wa sallam gisuñ ci ñoom ku tudd ne da ngay boole ay tànk li ñuy wax mooy da ngay ubbi tànk rek maa rawat nañ lu mel ni oom yi waaye gisuñ kenn ci ñoom ku tudd ne da ngay boole ay tànk te hadis bi hadis ni Aïcha te moom ci naafale guddi la waxoon moo tax lu bëri hadis yi Aïcha nekk ci melokaanu julli yónni sallallahu alayhi wa sallam ñeenti borom xam-xam duñ koy nangoo jël ndax du daal julli yónni sallallahu alayhi wa sallam julli farata yi ci jàkka yi li ëpp lu muy nett li ay julli naafale ci kër ga lay doon bokk na ci moom moo nett li maa benn sëlman asalaamaaleykum benn yoon waaye moom Aïcha bi ne ma xamul asalaamaaleykum benn yoon la xam ak yeneen ak yeneen yu mu nett li loolu moo tax borom xam-xam su fekkee uutee dafa ñëw maanaam jigéen ñi am nañu nett li ci melokaanu julli te ñoom ci kër ga lañ nekkoon di julli moom naafale sahaaba yi daal julli moom jàkk ji netti lu uteeg moom léegi jumhur bi sahaaba yi netti li moo tax fii borom masaahib yi arbaa yëpp li ñu jël mooy li sahaaba yi wax nañu gisul ci moom benn yoon pour boole ay tànk noonu ci maanaam imam Nawawi rahmatullahi alayhi téere bii da majma bokk na ci marjan yi gën a mag ci masal imam Shafi Nawawi day wax naan qaala Shafi wa ashaabu yustahabu lissaajidi an yufarrija bayna rukbatayhi wa bayna qadamayhi mais imam Shafi ak ñi ànd ak moom ci mazhab bi yëpp te bokk na ci Shafi mazhabam ñoo ëpp ay ulamaul hadis ñi ci bokk ñëpp boo xoolee jumhur bi daanaka ñëpp ci mazhab Shafi lañ bokk commencé ci ibnu Salah Daaraqutni Bayhaqi ibnu Kathir Qastalaani ibnu Hajar Nawawi Shihabuddin imaamul Haramayni daanaka ulama hadis yëpp ci mazhab imam Shafi lañ bokk booy xool jumhur bi yëpp ci moom lañ bokk nee na ñoom ñoo ñëpp li ñu wax mooy li ñu sopp yustahabu lissaajir an yufarrija bayna rukbatayhi wa bayna qadamayhi mu tàqale maanaam ne diggante ñaari tànk yi bu sujootee ak ñaari bëti oom yi loolu moom la imam Nawawi nettali ci téere bi da Majma nee na qaadi Abu Tayyib ci taaliq bu mu def ci téere bi mi ne qaala ashaabuna yakunu bayna qadamayhi qadra shibri
nee na qaali Abu Tayyib kenn la ci ulama Saafi yu mag yi nee na boo sujjootee da nga ubbi sa tànk lu toll ni benn chèvre mooy lii lu toll ni lii daanaka lu jege ay 25 centimètres mi ne boo sujjootee sa tànk nag ubbeeku lu toll nii moom ci noonu la ko nattale ne mooy toll sa bëti oom. yax buy samp bii la wala déedéet bii mooy samp nii lii mooy samp ci suuf boo sujjootee tànk yi moom nii lay tëggee nii rek li ci suuf mooy fare suuf nga juutoo moom noonu. Nawawi ne loolu la qaadi Abu Tayyib wax nee na ni nga koy ubbee day toll benn chèvre mi ne wa sunna an yunsaba qadamayhi nee na lu lum doon laaj ci moom la Abu Tayyib di wax nee na lu nekk sunna mooy nga samp sa tànk bi nii loolu moo nekk sunna wa an yakuna asaabi rijlayhi muwajjahatan ila al qibla nee na baaraam yi na jublu ci xibla bi comme ni nga jubloo xibla noonu wa innama yaxsulu tawjihuha bi taxaamuli alayha ne da ngay toog ci kaw tànk bi jublu noonu wala ictimaadu ala butuniha ak itam sukkandiku ci biir xol tànk bi noonu imaamul haramayni kenn la ci ulama hadis yu mag yi ci masa imam Shaafi'i day wax naan zahiru nas annahu yadu atrafi asaabi rijlayhi ala al ardi fi sujud nee na day teg ñaari peti baaraam yi nii ci kaw suuf buy sujud te noonu la koy demee ak moom wa naqala al muzanni itam kenn la ci borom xam-xam yi ci masa imam Shaafi'i ci fuqaha yu mag ci masa imam Shaafi'i ne annahu yustaqbalu biha al qibla da leen di jublu xibla loolu mooy lu Nawawi wax foofu noonu bokk na ci ñooñu imam Shawkaani day bokk ci ulama Yaman ku ñu xam Shawkaani dafa xaw a niroog Seydou Saabiq rahmatullahi alayhi tënku ñoon ci benn mazhab waaw ñoom tënkuñ ci benn mazhab ñoom Shawkaani day wax ne hadisu Abi Umayda as-Saaidi bokk na ci hadis yi gën a siiw li mi ngi ci Naylul Awtaar jus ñetteel bi ci saf Naylul Awtaar sarhu muntaxal axbaar benn tiir hadis bu mag la boo xam ne maami Ibnu Taymiya moo ko binde moom la imam Shawkaani da saraay ni ci hadis bii da Naylul Awtaar nee na hadis Abi Humaydi bi mooy hadis bi gën a siiw ci melokaanu julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne yadullu ala mashru'i tafrij bayna al-fakhidhayni fi sujud wa raf' al-batni anhuma wala xilaaf fi dhalik nee na hadis bi day tegtee ne ku sujud da nga war a ubbi say tànk hadis Abi Humaydi bi te bokk na ci hadis yi gën a wér ci jàngale melokaanu julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dammul ma aqibayni fi sujud pour nga boole sa ñaari tànk nii sujud Shawkaani ne haasihi al mas'ala yutarjamu laha bi dhalik am na ci borom xam ñu ko defal tarjama bokk na ci ku mel ni Bayhaqi ci sunanul kubra bi bokk na ci ku mel ni imam ibnu Xuzayma ci sahih ibnu Xuzayma jusu awal bi bokk na ci ku mel ni Abdurazaq ci musannaf andi nañ hadi masala ñu defal ko tarjuma seen téere yi Shaafi'ina bi lafzi boo xam ne mooy rastul aqabayni fi sujud noonu lañ ko boolee wa bi lafzi wala jam'ul aqabayni wala boole leen ras mooy taqale leen jam mooy dajale leen wala jam'ul qadamayni wala boole ñaari ndëggu imam Shawkaani nazartu fi jumlati nee na man gëstu naa ma xool ci mboolem téere yi nga xam ne ñoo jàngale islam min mashhuri kutubil madahib al fiqhiya al arbaa ci yi gën a siiw ci téere fuqahaay masahib bi arbaa Shaafi'i ne yëpp riid naa ko ak Shawkaani an wasfi li haali qadamayni fi sujud pour wax ci melokaani ñaari tànk ci sujud nu muy mel min dammin aw tafriq ndax dañ koy boole waaye dañ leen tàqatle nee na falam ara fii kutubil hanafiya wal malikiya shay'an nee na Abu Hanifa ak taalibe ak Maalik taay waxuñ ci masala bi dara ñoom dañ cee noppi nee na wa raaytu fi kutubi Shaafi'i wal Hanabila nee na Shaafi'i ak imam Ahmad ak seen taalibe ñoom li ñu wax mooy istihbaabu tafriq baynahuma mooy dañ leen tàqale Abu Hanifa ak taalibe bi ak Maalik ak taalibe bi wax ñoom waxuñ ci dara man moom masab maa ngi laa jàng waaye gisuma ci dara ci loolu moom masuma dajale masala bi ñu wax ko fi comme ni ko Shawkaani waxee nee na Abu Hanifa ak taalibe bi ak Maalik ak taalibe bi tudduñ ci masala bi dara waxuñ ci dara ki ci wax mooy Shaafi ak imam Ahmad ak seeni taalibe li ñuy wax mooy da ngay tàqatle nee na zaada Shaafi nee na Shaafi ñoom yokku nañ ci ne da nga koy tàqale bi miqdaar shibrin lu yaatoo ni benn chebre lu mel ni 30 centimètres wala 25 centimètres loolu lañ koy ubbee Shawkaani me Nawawi wax andi na ci téere bu ñuy tuddee rawda benn téere bu mag la ci imam Nawawi taalif ci fiqu imam Shaafi téere bu am solo ci fiqh imam Shaafi'i nee na wax na ci rawda ci jusu awal bi page 259 qultu nee na man Nawawi wax naa ne
qala ashabuna ñima bokk ci mësa imam Shafi'i ñoom nee nañ yustahabu an yufarriqa bayna al qadamayn lu ñu sopp ci julli mooy nga ubbi say tànk qaadi Abu Tayyib al-Mutanabbi moom nee na yakunu baynahuma chibre nee na da ngeen di ubbee tool ni benn chibre nafsu wax jooju nekk foofu noonu ci mañ mooy moom la imam Shawkani toxal fii nii nee na imam Shirazi moo taalif téere bii nii muy mi ngi ko tuddee woon déedéet moo taalif téere bii ñuy tuddee al-Muhazzab imam Nawawi daf ko taalif daf ko shara waaye imam Shirazi moo taalifoon téere bi Shawkani mi ne Shirazi moom nee na ci téere boobu ñuy tuddee al-Muhazzab nee na wa yufarraju bayna rijlayhi nee na dañuy tàqale ñaari tànk bu ñu leen tàqale commencé ci kaw ba ci suuf tàqale bi noonu lay continuer ndëgg yi du ñu dajee oomi ubbeeku nee na mi ne Shirazi nee na loolu kenn du ko def ci biir julli nee na loolu la Shirazi wax ci téere boobu muy al-Muhazzab mais lima ruwi aw lima rawa Abu Humaydi ngir hadis Abu Humaydi boobu ñu doon wax te moom la Shawkani doon junj léegi noonu hadis boobu mu ngi ci kutubu sitta yëpp hadis Abi Humaydi bi mooy hadis bi gën a siiw ci melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey itam Shawkani wa zakara Nawawi fi majma Nawawi ënd na ci majma ci justu ñetteel bi page 373 comme li mu wax ci rawda loolu la fa wax nee na waaye dal Hanabila loolu mooy lu mu toxale jëlee ko ci masu imam Shafi'i ci imam Ahmad ak taalibe mi bokk na ci Burhanu Din ibnu Muflih bokk na ci borom xam-xam fuqaha yu gën a mag ci masa imam Ahmad ibnu Muflih ci téere boobu ñuy tuddee al Mubdi' nee na wa yufarriqu bayna rukbatayhi wa rijlayhi nee na kuy julli da ngay tàqale say óom ak say tànk nee li annahu alayhi salaatu wasalaam kaana isa sajjada farraja bayna faqizayhi ibnu Muflih nee na yonent sallallahu alayhi wasallam bu daan julli daf daan tàqale tànk yi te sahaaba yi solo julli ci moom nett lu ñu uteeg loolu wa zakara ibnu Taymiya wa ghayruhu annahu yajma bayna aqibay imam Shawkani nee na toxalee nañ ci ibnu Taymiya mi ne mën nañu boole ñaari tànk yi comme ni ñëw ci hadiis ya Aïcha boobu noonu kon masala bi li ci am mooy wuutee waaye man dama lay wax lu Cheikh Abdourahim Tahan di wax Abdourahim Tahan mi ne masala boo xam ne nii fuqaha yu arba dëppoo nañ ci borom masaa bi ñoom ñeent dëppoo nañ ci man keneen lu wax lu uteeg loolu man damay jël ñoom ñeent li ñu wax waaw ñoom ñeent moom képp ku uteeg ñoom Ibnu Taymiya dafa uteeg ñoom Cheikh Ousaymin dafa uteeg ñoom Albani dafa uteeg ñoom waaye man maa ngi ci boor bay daal ci seen wax moom ma gën a gën a doy ci wax yi ñi ma fi wax nii loolu moo gën a correct bi waaw waaw bismillah waaw bismillah loolu moom sax na ci hadis yi wér na yónni sens daf ko tere ne bu leen di tëdd comme ni xaj di tëddee bu leen di teg seen loxo yi comme ni xaj di tegee loxo bu tëddee noonu loolu moom yónni sens daf ko daan tere moom loxo yi dañ leen di samp ñu tolloog ñaari nopp yi nga sujjóot ci seen diggante waaw nga sujjóot ci seen diggante maanaam loolu moom dagan na waaye nag la gën mooy beesal yonent bi def na ko waaye dagan na ci Fathu Makka ba ko Omar laajee ne ko tey gis naa la nga def loo mas sa def benn njàpp nga julli ci juróomi julli ci fajar julli ci tisbaar takkusaan timis gaye yonent bi ne ko amdan faaltu maa ko tey de waaw dama ko ne pour wane ne njàpp ma bokkul ak tiim fekk tojut mën nga cey julli moom moo xam benn fan ñaari fan ñetti fan mën nga cey julli te toxal nañ ñu bëri ci mag ñi bokk na ci ku mel ni imam Abu Hanifa ci mu jëg dundam daanaka njàppal takkusaan ci lay julli fajar moom bu julee takkusaan ni ci jàkka ji fa lay julee timis fa lay julee gaye ba fa lay julee at fajar moom dagan na nag teewoon nag beesal njàpp geneen jaamu yàlla goo xam ne da nga ko teg ci ak jaamu yàlla rek mu gën a baax waaye moom loolu dagan na kon loolu mooy laajoon ci masala boobu ñu doon wax noonu su fekkee li ma wax leer na waaw loolu moo nekkoon jubluwaay masala bi moom loolu moo ci xew wuute moo ci am ñi ci nekk am na lu ñu jàpp man sa lu ma si dégga ndaw la loo wax lu leer la Aïcha ak jabaram yi ñoom julli naafile lañ gis saxaaba yi ñoom Ibn Omar Ibn Abbas ak ñeneen yi ñoom gis nañ fu mu julee farata soo da nga jël ñaari sooy julee farata nga taxale sa tànk yi sooy julee sunna yow kenn mun nga koo boole nga def ñaari hadis yi rek incha allah boobu moom xëy na leen suñu
ah waaw loolu moom mu alif indi ko fii ci kaw nee na melokaanu julli bu ñu toxal jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu fi doon wax ci semaine bi passé nee na mas ñee gis fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàqatle góor ak jigéen ci melokaanu julli du ci taxaw du ci toogaay du ci sujjóot du ci rukon fenn rek lañ tàqale mooy ci wax ci kaw ak jàng ci kaw ak jàng ndànk waaye fu dul jàng ci kaw ak ndànk gisuñ ci melokaanu julli fu ñu tàqalee góor ak jigéen. am na yoo xam ne ñoo ne jigéen di ubbi tànkaam su taxawee ñu ko waatee xam nga fan lañ ko jëlee nag. gisuñ daal moom ci sunna fu ñu di tàqale góor ak jigéen ci wàllu julli. masala bu ci topp mooy wàllu xunóot moom la ci muallif bi teg ci yi nga xam ne lañ sopp ci julli gannaaw bu mu indee wal hayatul ma'luma fi ruku'i wa sujud wal julus mi ne wal xunóotu xunóot moom itam sopp nañ ko julli sirran ci yeelu qabla ruku'i njëkk rukon xunóot sopp nañ ko julli li jiitu ngay rukon xunóot tam masala boo xam ne ci fuqahaa coolu bëri am na ci waaye suñ ko bëggoon a gàttal xam naa ne coolu lu ko boole li ko waral mooy ñàkk a dellu ci téere bëri bëri am na yenn téere yoo xam ne baax na ci ustaas Shayba rahmatullah alayhi daan na wax naan téere yooyu maanaam ku ko dajalut wala ki weddi benn masala ci fiq am na ay téere yi ñu tudd yoo xam ne ku leen dajalut amuloo ko doo koy jàng waroo weddi benn masala ci fiq yu juri ci téere mooy musannaf bu Abdurazaq ak musannaf bu ibnu abi shayba bi yooyu la ñuy wax ne ñoo dajale maa fiqu salaf waaw fiqu salaf téere yi la ñu wax ne moo ko dajale musannaf bu Abdurazaq fukki xaaj la ak musannaf bu ibnu abi shayba bi fukki xaaj la ak ñeent boo ci demee da nga fa fekk ci ay asar yoo xam ne nii ci wàllu fiqu doo ko gis fenn furut ñaari téere yi bokk na ci yi ci topp mooy ñeenti téere yi mooy muhalla bu ibnu hasm bi ak tamhid bu ibnu abdul barri bi ak kii sunanul kubra bu imam bayhaqi bi ak mughni bu ibnu qudama bi ñeenti téere yi daan na wax naan ku leen dajalu ci wàllu fiq bul weddi benn masala mughni bu ibnu qudama bi ak tamhid bu ibnu abdul barr ak muhalla bi ibnu hasm ak kii ak sunanul kubra bi imam bayhaqi bi ay téere la ñoo xam ne boo ci demee ci wàllu masala fiq dañ ci gis lu bëree bëri te ñoom daanaka kenn ci ñoom tënkuwut ci masab ci téere yooyu noonu donte ku mel ni ibnu abdul barri fuqaha wala muhaddis la ci masab maag la nekk bayhaqi ci masab imam shafi la nekk ibnu qudama ci masab imam ahmad la nekk waaye seen téere yi dañuy génn xaarija mazhab bi comme ne Nawawi def ci majma bii nii boo gisee Nawawi duñ koy tuddaale ci ñooñu ñoo ko mag ndax ñooñu daanaka génn nañ xarnu saalis wala xarnu raayam ci lañ doon dund ku mel ni ibnu abdul barri ku mel ni bayhaqi ku mel ni ibnu qudama ak ku mel ni ibnu hasm xanaa ibnu hasm lañ cee wax waaye ñooñu seen téere yi tënkoon ci benn masa ci wàllu xunóot dafa am ñetti xunóot yu sax ci islam yoo xam ne boo ko understandut léegi di nga weddi li sax ñetti xunóot ñoo sax benn xunóot mooy lu ñu tuddee xunóotu naazila mooy xunóot boo xam ne xew-xew moo tax ñi di ko def masalan comme ay jullit yu nekk ci place boo xam ne ñu ngi leen di toroxal di leen sonal ngay def xunóot pour ñaanal leen yàlla xetti leen yàlla taxawu leen jàppale leen loolu sax na wala ay yéefar yi nekk ci ab place de not ay jullit ngay ñaan yàlla alag leen loolu la ñuy tuddee xunóotu naazila boobu moom ci fuqahaa yi ñëpp d'accord nañ ne sax na ci julli bu ci nekk mën nga koy def julli juróom wala bu dul julli juróom saa yu xew-xew bi jotee liñ ci am sikk sàkk mooy jumaa waaye jumaa sax boo demee ci musannaf bu Abdurazaq boobu noonu andi na fa am ci fuqahaa ñoo xam ne mën nañ koy def sa julli jumaa fekkee dafa nécessaire buñ ko soxlaa sax mën nañ koy def ci julli jumaa mooy xunóotu naazila boobu moom amul julli moom julli bu ci nekk mën nañ koy def te buñ koy ñaan nga itam dañ koy biral di ko wax ci kaw amma xunóot yi ci des mooy xunóotu suba jullik suba ak xunóotu jullik wetar xunóotu jullik suba sax na ci téere ma wax noonu ci masab Malik moom lañ jàpp sunanul kubra bayhaqi bi ahadis yi bëri ñëw nañ fa musannaf bu Abdurazaq ahadis ñëw nañ fa ñi saxal xunóotu suba ñëw na ci itam ci sahih ibnu Xusayma bi ñi saxal xunóot ci jullik suba ci hadisu Anas ibnu Malik bañ ko laaja ndax yonent daan na xunaat ci suba mi ne masut koy bàyyi kon ñoom saxal nañ xunóotu suba ci jullik suba waaye ji nga mu àllif li mu wax fii sirran ci yeelu lañ koy def kenn du ko jàng ci kaw waaw
ndax foofu li ñu ko jàppee mooy dañ ko jàppee ordinaire ñaan rek te ñaan li ci nekk cosaan mooy dañ koy yeelu kenn du ko biral ñaan ci l'islam dañ koy yeelu duñ ko biral bu ngeen demee surtout Araf yàlla da wax naan ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya daneen ñaan yàlla ngeen di toroxlu ak wàcc seen kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma ànd ak sahaaba yi ñu bay koo cim tukki sahaaba yi bokk na ci ñi yàlla nangu seen ñaan ku nekk ci tukki sahaaba yi dañ ñaan ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wax leen ndànk ki ngeen di oo taxut nopp yi naqadiwut day dégg te ay noppam naqadiwut mu ne yàlla ngeen di ñaan leen ndànk bokkut ci teggin te loolu itam ñoom fu ñuy wax mooy ne fu ne nii tey su ma ñëwoon sa bunt nekk di wax ak yow ñëw da taxaw yuux hey Mohamed Loum mais ma teen dalase foo jaar yow di nga xaw a mer ak kilifa gu toll ni yàlla nga toog fi di ko yuux naan hey yàlla mel ni yàlla déggut mais loolu nekkut teggin ci ñaan yàlla moo tax mi ne yàlla ne tadarruan wa xufiya na ngeen wàcce seen bopp ànd ak wàcce seen kàddu loolu moo tax bu ngeen xoolee julli moo xam julli gu ñuy jàng ca kaw wala gu ñuy jàng ndànk la ñaan yëpp ci suuf lañ koy jàng du'a istiftah ñaan ndànk lañ koy jàng ñaan ci rukkoo ak sujjóot ndànk lañ koy wax ñaan ci diggante ñaari sujjóot ndànk lañ koy wax ñaan yi ñuy jàng ci biir tahiyaat lillahi yëpp ndànk lañ koy wax kenn gisut ci biir julli ñaan goo xam ne dañ koy biral ifin bu nekkee julli gu ñuy biral ca kaw ñaan gi moom ndànk lañ koy wax askar ci biir julli yëpp ndànk lañ leen di wax a bokk na ci ak ñaani loolu moom moo tax ñu ne xunóot ci julli suba ku koy def da nga koy jàng ndànk moom la moo ay da wax ne wal xunóotu sirran qabla rukoo ci lañ koy def bismillah ci wàllu xunóot boobu noonu ci xunóot julli suba mooy li Ibnu Arabi al-Maliki da nett ci téeram boobu ñuy tuddee Aridatul Ahwazi muy ba ma sharhu sunan imam Tirmidi rahmatullahi alayhi Ibnu Arabi day wax ne sabata anna nabi sallallahu alayhi wasallam qanata fi salati al-fajri nee na sax na ci ne yonent sallallahu alayhi wasallam xunóot na ci julli fajar wa sabata annahu qanata qabla rukuu wa ba'da rukuu xunóot na li jiitu rukuu wala gannaaw rukuu wa sabata annahu qanata li amrin nazala bil muslimina min xawfi aduwin wa hudusi hadisa sax na itam ne xunóot na ngir xew-xew bu xew ci problème yi wàcc koo julit ñi yooyu sax na ne yonent sallallahu alayhi wasallam xunóot na ko wa min walakin qanata al xulafa bil madina wa sannahu omaru radiyallahu taala anhu wa staqarra bi masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fala taltafitu ila gayri dalik nee na gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xulafaa arbaa liñ daan xunóoti jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci ëpp mooy xunóoti jullit suba te loolu mooy loo xam ne ni li ëpp ci magi taabiin toxoon nañ ko jëlee ko ci Omar ibnul Xattaab ne daan na ko xunóotee ci jullit suba comme ni ko Ubayd ibnu Umayr da nettilee ci riwaaya boo xam ne nii Bayhaqi netti na ko ci Sunanul Kubra jëlee ko ci ibnu Omar imam Tahawi nett na ko Sharh Maanil Athar ibnu Hasm nett na ko téere bu ñuy tuddee ibnu Hasim téere bu ñuy tuddee al-I'tibar Abu Daawud génn na ko ci Marasil mu ne Omar ibnul Xattaab daan na julli fajar ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xunóot ci julli suba gannaaw ba rukoo ba sigi ci rukoo muy jàng ci lii allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nusni alayka wa la nakfuruka wa natruka man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa laka nas'a wa naghfiru wa nakhsha 'adhabaka al-jidda wa narju rahmataka inna 'adhabaka bil kafirina mulhiq loolu mooy li ëpp ci fuqaha maliki te bokk na ci Ibn al-Arabi bii ñuy wax li ñu toxalee jëlee ko ci ñoom ci Omar ibn al-Khattab wala ñenn ci xulafaa yi ñoom ci loolu lañ jàpp bokk na ci itam mi ne borom xam-xam yi dañoo am wuute ci xunóot ci julli fajar amma lu ñu wax ne dañ koy def loolu mooy masa imam Malik ak masa imam Shafi amma imam Ahmad moom xunóot genn la ci gis mooy xunóotu nazila xew-xew bu xew ñu xunóot julli gum mën a def mën nañ ko cee def witar bi loolu danañ ci ñëw ci kanam hadisu Anas bi ñuy wax imam Ahmad génn ko ci Musnad ak imam Bayhaqi génn ko ci Sunanul Kubra ak imam Turkumani téere bu ñu tuddee al Jawharu Naqiyi solo nañ hadis Anas boobu noonu mi ne ma zala rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqunutu fil fajri hatta faraqa dunya mi ne yun sa mas dañ di xunuti julli fajar ba mu génn àddina imam Abu Abdullah Hakim Naysaburi ba mu nettali hadis boobu daf ne hada isnadun sahih sanaduhu siqatun ruwatuhu loolu la ci ibna Abu Abdullah Hakim Naysaburi wax ci gannaaw musolo hadis bi téere boobu ñu tuddee al mustadrak xunuutu wetar li bëri ci kutuba hadis yi génne nañ ko ne sax na ne yonent saa sam jàng na ko kenn ci ay sëtam mooy Hassan ibn Ali ibn Abi Talib wax ñaan gi nga xam ne moo ci rot
waaye xunóot boobu nag mooy xunóot boobu ñu see def li ëpp ci hadis li ñuy wax mooy ci nisfu ramadan al axir ci lañ koy def ñoom waxuñ wetar yëpp de wetar ci biir weeru koor fukki fan yu mujjee ca weer fukki fan ak juróom yu mujjee ci weeru koor ci la ñuy xunóot bu ngeen xoolee ahadis yi nga xam ne ñëw ci xunóotu wetar ci weeru koor la wax te itam fukki fan yu mujjee ca weeru koor ci lañ wax ne ci lañ koy def al mustadrak wax jooju moo xam ne hadis boobu hadis bu wér la ci ay rijaal hadis anas boobu noonu ci yoon sax masta dañ di xunóot ba génn àddina masta dañ di xunóot ba génn àddina waaw kon loolu mooy la ay ci xunóot ñett yooyu ñoo ci am xunóotu naasila loolu moom xilaaf amul ci fuqahaa yëpp li ci des mooy xunóotu jullik fajar wala xunóotu wetar xunóotu jullik fajar loolu masa imam Shaafi ak Malik yi loolu la ñuy def amma xunóotu kii itam li ñuy tuddee maanaam xunóotu wetar li ëpp ci ulamaul hadis boobu la ñuy jàpp nde hadisam tasaaroo gu mu tasaaroo waaye li ci ëpp itam li ñuy wax mooy fukki fan ci biir weeru koor fukki fan yi mujj ci weeru koor la ca moo àlli fi teg ci masala bu ci topp ci ñu sopp ci julli mooy wa du'aa'u ba'da tashahhud athani ñaan ci gannaaw taayab ñaareel bi loolu mooy masa imam Malik taayab ñaareel bi soo ko jàngee ba mu jeex gannaaw taayab ñaareel bi man nga fay ñaan kon looy déggee ci wax ji mooy taayab bu njëkk gannaawam kenn du fa ñaan loolu itam ñu koy tegtaloo ci benn hadis bi nekk sunan imam Abi Daawud rahmatullah alayhi mi ne yónni sansam daan na gàttal taayab digg ba toogaay ba mu fay def day mel ni ku toog ci xolu safara ku toog ci xolu safara nu muy yàkkamtee jógee nee na bu toogaan ci taayab digg noonu la yàkkamtee jógee mooy wane ni mu daan gàttalee taayab digg tahiya bi doo nga la ci daan taaya mu jóg moo tax ñoom ñii wax ne taayab digg kenn du ci ñaan da ngay jàng tahiya bi rek nga jóg boo jàngee tahiya ba mu jeex am na luñ cey teg romboon nañ ko ci sunna julli mooy salaatu ala nabi ci siixa bu ci gën a wér mooy salaatul ibrahim yi gi bokk na ci am na yeneen ñaan yu rot ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi nekk ci Buxaari yi daan na musli yàlla ci ñeenti yi ci gannaaw julli farata bu ci nekk bu jàngee tahiya ak salaatu ala nabi ba pare mooy allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri a'udhu bika min fitnatil masihi dajjal a'udhu bika min fitnatil mahya wa fitnatil mamat allahumma inni a'udhu bika min al ma'zami wal maghrami ñeenti yi daan na ci musli yàlla ci julli farata gum mën a doon su jàngee tahiya ak salaatu ala nabi ba pare bu ca toppee nag ñaan yi nga xam ne rot nañ fa bu ngeen delloo ci say imam Bukhari rahmatullah alayhi ci kitaabu salaat andi na fa ñaan boo xam ne Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu mooy ko solo bokk na ci ñaan yi wér ci place boobu noonu bokk na ci itam boo xam ne nii comme ni ko Ibnu Hajar da waxee ci Fathul Baari mi ne hadis ñëw na ci boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Saïd ibnu Mansour kenn la ci ulamaaw tafsir ak ulamaaw hadis bind na benn téere bu ñu tuddee sunanu Saïd ibnu Mansour ak Abubakar ibnu Abi Shayba ci téere boobu ñu tuddee al musannaf netti na hadis boo xam ñu ngi ko jëlee ci Umayru ibnu Saad min Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu daan na leen jàngal genn ñaan ñu wax ne dañ koy ñaan ci gannaaw bu ñu paree ci tahiya Ibnu Hajar ne ñaan googu noonu xaw ma ci ñaan yu rot ci làmmiñ yu licence gu ko ci gën a jotal gën koy matal xaw ma ko ci mooy allahumma inni as'aluka min al xayri kulli ma alimtu min wa ma lam a'lam yàlla maa ngi lay ñaan bépp yiw lu ma xam ak lu ma xamul lépp lu baax moo xam naa ko wala xaw ma ko maa ngi la koy ñaan a'udhu bika min ash-sharri kulli ma alimtu min wa ma lam a'lam lépp lu bon maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lu ma xam ak lu ma xamut allahumma inni as'aluka min xayri ma sa'alaka minhu ibaduka salihuna yàlla maa ngi lay ñaan li gën ci loo xam ne say jaam yi baax mas nañ la koy ñaan a'udhu bika min sharri ma sta'athaka minhu ibaduka salihuna maa ngi lay ñaan yow yàlla nga musal ma ci li gën a bon ci loo xam ne say jaam yi baax yi mas nañ ci musu ci nit ak jinne rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban naari yàlla ñu defal yiw àddina ak yiw alaxira musal ñi ci mbugalam safara ñaan bi ibnu Mas'ud daf ko daan jàngal ay taalibe bokk na ci Umayru ibnu Saad comme ni ko Abubakar ibnu Abi Shayba ak Saïd ibnu Mansour nettali seen téere yi Ibnu Hajar toxal wax jo indi ko ci téere bii de Fathul Baari yi ba mooy shara hadis Bukhari yi woowu noonu nee na xaw ma ci ñaan yi rot ci sunna bu ci gën a rafet ñaan gi gën cee matal gën cee jotal mu àllif bi mu ne moom ba mu jàngee yooyu yëpp tarti bu mu gis ci wàllu ñaan yi rot ci tahiya
boo jàngee tahiya ba mu jeex jàng salaatu ala nabi ci siixa bi la salaatu ibrahimiya muslu ci yàlla ñeenti yële ñi waxoon ci hadis boobu noonu nekk ci Buxaari yi mi ne boo paree nga teg ci ñaan bii nii mu wax nii nee na soo paree nag nga wax la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ci hadis ibnu Mas'ud bu nekk ci Buxaari ak Muslim summa li yataxayyar min ad-du'aa'i a'jabahu ilayhi fa yad'u bi nee na soo paree ci nga tànn ñaan yi rot ci sunna wala ñaan yi nga fi rotut lépp loo xam ne ñaan la nga seet luy sa soxla nga ñaan ko yàlla waaw soo paree ci lii nga seet ñaan yi nga xam ne nii rot na ci sunna nga jàng ko bare leneen la ci topp nga seet ñaan yow luy sa soxla nga ñaan ko yàlla ci condition day nekk ci làmmiñu arab waaw loolu moom tee ñàkkoon fu ñuy waxee allahu akbar baba asalaamaaleykum je kenn du fa wax keneen kàddu gurut làmmiñu arab ci biir julli moom ah bismillah ñaan bu rot after lu 6 la rek nga ne muslu si ñeneen waaye boo ko doon ñaan nga compter 6 waaw min azabil xabri min fitnatil masihi dajjal min fitnatil mahya wa mamat ñoom yooyu dañ leen di boole min al mazami wal maxrami waaw boo ko tàqale 6 waaye ñoom dañuy ñaari mujj yëpp dañ leen di boole min fitnatil mahya wa mamat dañ leen di boole min al mazami wal maxrami dañ leen di boole waaw naa boo ko xoolee ci sifatu salaat nay ba albani bi rahmatullah ande andi la yii nii andi la yii nii almasam mooy bàkkaar maxram mooy bor bu la ëpp doole ba mënoo koy fay ndax julit moom saa yu amee bor ak dootu nekk gor da nga des di nekk gor fekk yolee bor moo tax daan na ñaan yàlla musal ko ci bor kon yi mooy ñaan yi nga xam ne nii rot nañ ci gannaaw tahiya ci comme ni ko ulama ma toxalee ci loolu waxtu bi jeex na ke ñu taxaw foofu kon الله أكبر السلام عليكم كانوا واحد من الحرام في النافلة أكثر ولا نافلة ولا خلا فنجال سوي سجود من الجلي وجلي اللي جاهم من دلي info baada info lu min info lu min yàlla moom li mu wax moom lu yaatu daf ne udooni astajib lakum yàlla moom li mu wax waxoon na ci biir julli rek ngeen di ñaan udooni astajib lakum foo ko ñaanee mu wuyu la am na lu ñu tuddee salaatul haaja boo ñaanee pare nga taalal say loxo jàng ñaan yàlla ci olof wala soose wala njaago wala làkk bi nga dégg comme dégguloo arab waaw waaw loolu de hadis ron na ci te mooy masob Maalik itam masob Maalik dañoo wax ne ma moom ñetti sëlmal lay sëlmal ndax ñoom sëlmal dañ ci am beneen déggin ba uuteeg ñu bëri nuñ ko déggee comme yàlla dafa wax ne fa iza xuyyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha buñ leen nuyoo na ngeen delloo nuyu ñoom dañoo wax ne julli li ci nekk farata mooy benn nuyu asalaamaaleykum yi ci des yëpp delloo nuyu rek la comme ki la faree ndeyjoor dafa sëlmal jubale ci yow yooyu doon sëlmal a jubale ci moom imam bi dafa sëlmal jubale ci yéen ñëpp yéen tam na ngeen sëlmal jubale ci imam ñoom delloo nuyu lañ koy tuddee yooyu nag xam na hadis ci rot boo demee yaakaar naa ne ci sunan imam Tirmisi rahmatullah alayhi hadis ñëw na ci da wane delloo imam sëlmal te boobu mooy bi ko ñette amma hadis moom ñaari sëlmal bi asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu moom hadis moom muttafaqun alayhi la amma hadis sëlmalu ñetteel moom am na ci kutubu sunna yu ko andi su ma teewlu yaakaar naa ne sunan imam Tirmisi hadis mi ngi fi ne mën nañu delloo imam sëlmal te boobu mooy kon bu ko ñetteel loolu itam mooy masal imam Maalik ñu laajte fiq waaye laajte aqida waaye tontu bu gaa rek laa si soxla yàlla leeral ndax xëj na si nit leer ak yàlla waaw parce que Moussa bu mu doon laajte pour gis yàlla yàlla mu ne xoolal mountain du noonu yow xam nga ay léegi ndax
parce que leeri yàlla man lu ma si understand lu mu ndaw a ndaw suratu Nuur si ku mu nekk rek yàlla nga parce que leeri yàlla du fay mukk ndax yàlla leeram xëj na si kenn ba pare ñu ne am na ñuy wax ne yàlla dafa binda malaayka si leer boobu noonu ñu bëri dañ dee bugg a wax ne leer yàlla dem na si ndax loolu wax bu wér la loolu moom lu ñu ci wax moom yàlla ci boppam leer la yàlla moom nee na allahu nuuru samawati wal ard yonent saa sallam ci hadis ibnu abbas yaakaar naa say imam muslim rahmatullahi alayhi bañ ko laajee ba mu rañaane ne ko ndax gis nga yàlla mi ne nuurun fa anna araahu leer naka laa koy gisee waaw nuurun fa anna araahu naka laa koy gisee yi maanaam ne loolu ci gàttal maanaam ne li doomu aadama di gisee ci biir bëtam leer la gu fa nekk doomu aadama li gis ci biir bëtam bi leer la leer googu saa yu amee problème rek bët ba dana fa nekk waaye dootul gisaat leer googu nag saa yu dajee ak leer ko ëpp doole dootul mën a tee gis moo tax tey bu la oto jamono lamp sax dootoo mën a gis waaw ñaari leer saa yu ñu dajee ko ëpp doole rek day muur morom ka li nga fa ne nii maanaam su bëccëg jotee weer baa ngi fi biddiw yaa ngi fi waaye doo mën a gis biddiw doo mën a gis weer ndax leer ak jant yi moo leen ëpp doole ñii fi lamp yi tàkk ci àdduna bi yëpp bu ñuy tàkk itam bu guddi jotee doo mën a gis benn leer ngir leer ak jant yi moo ëpp yooyu doole doomu aadama leer ak bëtam attanut gis yàlla waxuma sax yàlla waaye yenn mindeef ci mindeef yàlla yi lu mel ni malaayka wala jinne sax bët ak doomu aadama attanut pour gis ko yàlla moom leer la waaye nag leer googu moom comme ni ma waxoon Moussa rek mu ne ko walakin unzur ila al jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani mu ne ko su fekkee feeñal naa sama leer ci mountain bi des fa di mountain nga xam ne kon am nga doole pour gis ma yàlla mi ne falamma tajalla rabbuhu lil jabali ba yàlla feeñee ca mountain ba jaalahu dakka ci la mountain bi toj moo ko rupp wa qarra Moussa sayqa Moussa daanu xëm falamma afaq ba Moussa xiqee jóg ca xëm ba xaa tubtu subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin Moussa ne ko yàlla maa ngi lay jéggalu li ma wax ëpp na dama la bëgg a gis loolu ëpp na maa ngi lay bokk naa ci njëkk a jébbalu loo ma wax ma yem foofu noonu moo tax bu ko yàlla wax sax li mu ko wax ne ko xus ma aataytuka wa kun mina shakirina yemal fi ma la yem loo yow Moussa waaw xus ma aataytuka wa kun mina shakirina li ma la jox may wax ak yow ngay dégg loolu maqaam bu rëy la yow Moussa ñu bëri ci midi fi amuñ loolu kon yemal fi ma la yem loo noonu rek nga yem foofu noonu yàlla moom leer la waaye leeram nga xajut ci kaw suuf de xajut ci mel ni mi def ci mi def yàlla yi doo asamaan du suuf di jant du weer dara yooyu dëgg la leer lañ waaye leer la gu yàlla bind def ko ci yooyu ay bokk la leer ak yàlla gi subhanahu wa taala